mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bi fun mën a nekk ci àdduna, moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew te di ñu bàyyi xel. ñu ngi leen di sant bu baax a baax xanaa di defati ab fàttali rek ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw te abonné gun ci chaîne bi ñu abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax yeneen mbokk man see jëriñoo, ndax chaîne bii de day seen njëriñ boo xam ne li ko tax a jóg mooy di si dugal ay njëriñ yu nit ñi mën a jëriñoo rek mooy li ko tax a jóg, waaye nag du leneen. di wax na ñi nga xam ne dañuy bëgg listixaaru tamit képp koo xam ne woote nga ci numéro bi rek foo mën a nekk dina la defal listixaar gu leer incha allahu rabbi. ñuy bëgg a ñaanlu tamit képp koo xam ne woote nga ci numéro bi dees na la defal ak jàppandal bu baax a baax ci ñaan gi incha allahu rabbi. waaye yu baree bari ci mbokk yi fan yi yëpp dañuy yónnee ay message ak i appel di laaj sekkaram nopp, donte sax façon secret yi moom bokku ci yi nga xam ne yu nu sawar la, bokku ci secret yu ñu sawar mooy lu mel ne ay nopp, ay dëddale ak yu ni mel, yooyu moom bokku ci yu nu sawar. waaye nag ginnaaw mbokk yu baree bari dañ koy laaj, ñu wax leen ni yii nag daanaka bokku ci lu ñu sawar, waaye dinañ leen ci jox benn bi. lu weesu benn bi nag li ëpp ci secret yi ñuy joxe secret day jëm ci wàllu muslaay, wàllu bayre ak wàllu ubbiku. yooyu daal mooy yi ñi nga xam ne ci dañ fas yéene gën a concentré wu. waa mbokk yi tey nag dañ leen indil benn secret nopp boo xam ne ci turu yàlla la wu ama am doole. secret nopp boo xam ne nii ñu koy waxe boo ko defee nii de moom waxuma la une semaine ak yooyu, ñetti fan laa wax, ñetti fan boo ko defee ñetti fan mu jàpp gu yéeme. xanaa di ko joxe waaye nag di sàkku mboolem koo xam ne da nga koy def daal na nga ko def koo xam ne sa soxna la wala koo am yéenee takk. lu dul lii ku ko def tamit amoo ndigalul def ko, lii da ab yóbbal la bu ñuy joxe ci biir rek. waaw mbokk yi turu yi ñuy wax baddooxu mi ngi tolloog turu yàlla bi ñuy wax waddoodu, ndax baddooxu boo ko xaddidee ci moodat boo ko xoolee day nekk 20, baa day nekk 2, daal nekk 4, waaw nekk 7, xaagi nekk 8 muy 7, boobu lépp dafay nekk 20 mi ngi tolloog turu yàlla bi ñuy wax waddoodu ñëpp xam nañ ne day dox ci bayre bu baax, day jox ci cofeel bu baax a baax. nii nga gisee ñu rëddi ko nii boo bindee baddooxu bi boo ñëwee ba ci waaw gi da ngay yaatal waaw gi ba mu yaatu. bu ko defee nga jël jibril bind ca kaw, mikaayil ci suuf, israfilu sa càmmoñ, xasrailu sa ndeyjoor. boo paree nga xadat seen ñaari tur. boo xadatee seen ñaari tur lim ba mu lay jox moom ngay dugal ci biir. waaye nag nekkul loo xam ne foofu la yam. lim ba mu la jox boo ko dugalee ci biir ba pare da ngay xool lim ba mu la jox nga jël limu baddooxu gi nga xam ne 20 la nga dolli ko ci lim ba mu la jox, nga xamante ni bu fekkoon ne ci misaal lim bi mu la jox exemple la ñuy joxe rek, lim bi mu la jox day 10 nga jëlaat baddooxu muy weex, boo boolee lépp day nekk 30 nga jël ko teg ne. kayit wii nii boo ko jëlee da nga koy lem, boo ko lemee nga wut ñetti morso bu xonq, ñetti wëñ gu xonq, wëñ gu weex, wëñ gu ñuul, nga lëmas si wëñ gu xonq gi, jël wëñ gu ñuul di lëmas ko si, jël wëñ gu xonq gi teg ci kaw a kaw, mooy ñett li. wëñ gu xonq gi mooy jiitu, wëñ gu weex gi topp ci, wëñ gu ñuul gi mooy mujj, moo nekk ci kaw. ba pare nga wut béréb boo xamante ni fu mu toll day tooy, nga suul fa téere ba. boo ko suulee jël lim yam la joxoon mooy bi nga xàddatee sa tur ak turu ku jigéen ki nga bëgg a nopp doole ci ba dox muy 20
nga di ko werdu yaa wadduudu diirum ñetti fan wala diirum juróom-ñaari fan lim bam la jox rek heure boo xëyee danga koy werdu lim boobu doo ko def lu ëpp ñetti fan mukk te noob gi jàpput muy noob bu yéeme gu doy waar sax njëkk nga koy werdu nag na nga fexe ba bind yaa wadduudu nga bind ko 20 yaa wadduudu nga bind ko 20 waxtu woo demee bay waaj a werdu nga jël saafara soosu nga laal ci sa ñaari loxo laal ci sa xar kanam boo ko defee de mbokk yi ñetti fan de laa la wax la nga da nga gis noob bu yéeme xanaa di gën a fàttaliwaat mbokk yi rek ñuy abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax seen yeneen mbokk man see jot te ñu gën a yaatal seen bi bu baax a baax kon tey lii mooy secret bi nga xam ne indiloon nañ leen ko xam naa ba ëllëg ñu ñëwaat ci yeneen secret incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu